sama waji he Bambo la solution la mara du peuple lepp lo gis aduna xalé koy def tay sama waji mais Bambo fuñ na fekk tay fan la la ji kala ni malaysia de l'océan sénégal ndaysan ñu diaspora bi ndaysan di ñu kilifa diiné kilifa aday ndaysan di santat sama yow baax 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 hmm ah tay da bet nga mom ndaysan gis nga de tay bet nga mo de bet na la torop xam nga ne man may fekk nit ñi fep da ma fekkon sama nek ci ay liggéey ndaysan waaw ndaysan mais sante rek mais bëreub bé doy wax bëreub bi fi fi fal la ci dakar damay samp yu may def ah ñanema damay samp yu may def la ilaha illallah wa dafa may jour yo xamné deug yalla ma ngi di sampal sen bagage ndaysan inshallah la solution lol de xam nga ni sa waye damba ngi ci waye gatché ngi ci kèn di nga ci mim rew émission la la ñew jël ci ba paré nga pour wax amu problème comme dag ma bét kay mu na la may ñu door tuti rek ndaysan sama way nga ñu nekkat ci lenen sama way nga ya dal yalla suñu borom taxaw la amin bambo la solution xama samp matériel yi acha